Macky Sall amoon na am Farba Ngom Ousmane Sonko am na am Cheikh Thiam nañu arrêté affaire yi nañu arrêté affaire yi ah tamal li ma xam bari na te bis bu ma waree wax bu ma waxee dëkk bi dana tas samay xarit la nag maa ngi ñoom ñoo àndoon ba dugg ci kaso lu nekk def naa ko sama diggante ak ñoom waaye nag nañu xam ni man gor laa sama alal maa ko moom nañu jox suñu yëf jàmm ni ñooy bu fekkee bëgg nañ jàmm bu fekkente ñu joxuñu suñu yëf miir bee di aéroport dinaa dem daani miir bi dugg fa jël sama terrain kenn du mën dara parce que ku am autorisation construire am bail am droit réel am cutis bi nga xam des ko su ñoo la ko jox bu la neexee tabax sa kër loolu tamit mu ko bëgg mu leer àgg na nag foo xamante ni bëggu man di daani miir coow li jàpp kaw jox coow li am Sénégal doon na sëkk bëgg mu ñëw indi fi ba beneen coow boo xamante nii dafay gën a jaxase réew mi loolu moo tax ma leen daal si appel xam na ni fekkee yëguñu ko nañu xam ne ñi nga xam ñoo nekk ci suuf ñi ngi def loo xamante ni da leen di yàqal te loolu baaxul. première parce que bu ñu demee tey jii ba ñi nga xam ne seen ñoom ñoo di les travailleurs de la RTS génn di manifester wu parce que crise yi fi mës a am yëpp ministre du travail yi fi jaar yëpp dañ koy gérer RTS média d'état la su fekkee ne si ni ñoom dee la regroupement d'accord des travailleurs waaw d'accord donc xanaa naanoo café xanaa naanoo café xanaa naanoo café xanaa naanoo café dama ne la rassemblement des travailleurs du Sénégal RTS waxuma la rajo de Sénégal ñi dax parce que gis naa ko da ngaa concentré woon ci leneen ba déggoo li ma lay wax. mais aussi. ba tey. c'est une première tamit ñu gisoon RTS tamit vraiment. ngeen di manifester. wax seen i ay doléances. waaw ñoom mën nañu caa ànd sax ñoom ñu ngi jàkkee foofu. Le ministre des Affaires étrangères, je continue. Mais je vais pas laisser continuer. Et cette ah mais alors affaire bi non mais Bachir. non rien du tout. non d'abord mais d'abord s'il te plaît mais d'abord par élégance jëlal note après nga répondre. dinañ la may nga répondre. Mais je continue. Allez-y. Pour te montrer que non s'il vous plaît d'abord aussi laissez-moi quand même. Oui mais laissez-moi quand même réguler ce débat. S'il te plaît mais d'abord man maa la ñaan. ma ne. si dem au ciel je le ferai. Vas-y. Parce que vous méritez ça. Vous ne méritez que ça. yow tu as quel niveau. yow ban niveau nga am. mais jànguma wax naa dès le début. mais boo jànguma. c'est pas un problème. sànq yaa wax ne affaire bi du problème mu jàng. soit cohérent. dama ne. sànq on parle de wàllu nga ne du problème mu du problème mu jàng. là tu me dis jàngo. mais soit cohérent un tout petit peu. toi aussi calme-toi. c'est pas à toi de me dire. non calme-toi. je te dis que je suis énervé. je te confirme ça. mais ne t'énerve pas mon frère. mais tu vas pas m'arrêter. mais tu le laisses non d'abord tu le laisses terminer après tu réponds. Ahmed. D'abord je ne t'écoute pas. tu n'as pas le niveau. Merci. Je l'ai déjà dit, je l'ai dit maintes fois. Non. Je l'ai dit maintes fois. Mais les gens qui ont le niveau m'ont dit que ne lii ay faute la. Quand tu assumes que tu n'as pas le niveau. Maintenant, da nga war a comprendre que waruloo juger ñoo xam ne. Maintenant, c'est pas moi qui a jugé, c'est les gens qui ont le niveau supérieur à vos gars là. ñoo ne lii ay faute la. mais dama ne yow ko ne ma ay faute la ma xam ne ay faute la. poursuivez maintenant manoo maa arrêté je vais continuer le débat boo noppi. émission bi fii lay yem amoo jàng ak niveau yow mi am jàng merci j'ai dit que jànguma loolu ma xas maa ko wax pour nga xam jànguma ma donc xam nga nit da ngay xam foo mën a yem. je vais parler voilà waaw te calme-toi. jànguma non bul je vais pas me calmer. non c'est à toi de le laisser quand même terminer. après d'abord nga ñëw. mais léegi après quoi te boo noppi du ma noppi. su t'énerve après quoi. y aura rien du tout mais soo noppi du ma noppi. tu t'énerves pourquoi. parce que moo ma neex. j'ai décidé de m'énerver. calme-toi. je vais pas me calmer d'abord. mais laisse-le terminer. dama ne. signe de faiblesse. mais d'abord est-ce que doo ma aussi bàyyi ba ma. ce que tu veux. mais calme-toi. mais tu vas pas m'arrêter. émission bi du continuer. Amende, s'il vous plaît. Mais d'abord, c'est à toi aussi de la laisser terminer. Allez-y, maintenant tu continues. Boo amul niveau daal da ngay xam foo yem. Aja, tu continues. Ak ñi di wax ci sujet ngeen di attaquer les gens personnellement. Ahmed, continue. J'en ai tellement reçu. Ahmed, continue. Et ça va pas me faire reculer. Ahmed, continue, oui. Xoolal. Oui. Lu la neex traité ma. On m'a même traité de góor jigéen. Oui. Ça va pas m'arrêter vendredi. Si j'ai envie de venir ici, je vais venir parler de mes idées et de mes opinions. Oui. te kenn du ci man daal. Allez-y. am niveau ou pas. Oui. am xaalis ou pas. jàng ou pas. Ahmed, continue. Ahmed. 50 ans 100 ans je vais parler dans ce pays. Ahmed, continue. Ouais, mais aussi calme-toi aussi. lay jaar. Ahmed. dem ñibbi Sébikotane depuis le début maa ngi leen ko. Ahmed, faites tout ce que vous voulez. Attaquez-moi autant que vous voulez. mais je vais parler dans ce pays. Ahmed. santul Sonko santul
Ahmed, calmez-vous. Ahmed, calme-toi et puis tu reviens sur le débat. Je suis très énervé. Allez. te bu ma arrêté parce que mënoo ma arrêté. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partage vidéo bi déglu ngeen Cheikh Abdou Bara Dolly déglu ngeen Kader Dia bi nga xam ne gars yi bu ñu jëmee fële moom mu jëm fee wala gars yi jëm fee mu jëm fële Kader moom xaw ma lan mooy problème am quoi même femme bi nee na ko yow xanaa naanoo café da nga ko waroon wax ne xanaa naanoo say garab yéen jegem yéen jàpp ngeen ne yéen naan ngeen seen garab bay wax waxi nit da ngeen waroon jox Kader Dia moom mu naan garabam balaa muy wax quoi. Kader xel bi day dem ak ñëw quoi nii ak nii gars yi dañuy dem ba yaakaar ne Kader léegi mu xaw a tane mais mooy loolu parfois gars yi dañ may wax ci commentaire yi Kader mii nii ku ko gën a toppatoo dana ñëw. ñu ne Kader bii nii amatuma si yaakaar yéen a ma gën a xam mais Cheikh Abdou Bara Dolly tamit est-ce que gëm ngeen li mu wax quoi Cheikh Abdou Bara Dolly nee na opposé wul gouvernement bi fi nekk nee na ñoom la àndal sama gars yi est-ce que gëm ngeen loolu. Cheikh Abdou Bara daal kenn xamul moom lu mu bëgg quoi kenn xamul fan la far moom daal fu mu am yaakaar rek foofu lay dem fari quoi gis ngeen élection yi dafa amoon yaakaar ci Amadou Ba mu dem ànd ak Amadou Ba dem ba ñu gañe Amadou Ba mu ne opposé wul moom ci Bassirou Diomaye Faye la far mun ndax ñoom ñoo yàgg ànd tëj nañ ko si affaire yooyu noonu. tey jii mu ñëw ne gouvernement bi la àndal mu ne Ousmane Sonko xaw ma am na kan Macky Sall am na far ba moom Ousmane Sonko xaw ma am na kan Cheikh Abdou Bara day dóor rek. day dóor fu mu am yaakaar rek ne foofu mooy gën a baax foofu lay jëm quoi moom lépp lu mu wax ay dóor la quoi Cheikh Abdou Bara moom ñëpp xam nañ ne dóor kan la yow nee nga da nga bëgg a dem daanali ji miiru aéroport bi nag demal kenn du la téye Cheikh Abdou demal nga daana ji miir bi dem jëli sa suuf quoi su fekkee suuf si yaa ko moom waaw fekkee suuf si nee nga suuf si dañ ko jënd demal nga daaneel miir ya après nga jël sa suuf quoi kenn du la téye jarul sax tàggoo damal rek nga def li ngay def moo gën damal rek Ameth Ndoye nag man dama yaakaar ne Ameth Ndoye mais nit bu jëfuree nit bu demee yenn xol yu bon yi boo demee ba am ko doo amati contrôle sa bopp quoi nit bu waxee lii nga mer mu wax lee nga mer lan moo fi jara mer booy yooxu nii booy yooxu quoi nii naan Sonko du ma teree wax Bassirou Diomaye Faye du ma teree wax Ameth Ndoye mii lan moo ko dal quoi bu muy Ameth Ndoye état bi mu tolloon tey yii nii ci vidéo bi man mosuma gis Ameth Ndoye toll ci état boobu noonu mais Ameth Ndoye àndal ak dal rek àndal ak dal fekkee ni nga ko nar a jàppee yow nee nga kenn du la teree wax nee nga bu fekkee ñii dañ fiy nekk bu 50 ans tamit dangay toog di wax bu 50 ans fekkee 100 ans dangaa nar a toog fii di wax bu 100 ans Ameth Ndoye tey ngaa yërëm sa bopp quoi yërëm say mbokk li ngay wax amul bopp amul génn amul bopp amul génn non man de dama waaru si ñëw quoi Kader Dia nag Kader Dia moom comme ni ma ko waxee rek Kader Dia gars yi dañuy wax xar yi mu ne bëy ya beneen yoon gars yi wax bëy ya mu ne xar yi mais Kader Dia moom jaruma di yaatal si moom quoi jaruma di yaatal ci kat mais kenn toppeewu ko dara lu ko neex wax jege waxoon na ko ci njëlbeen ba nag xam naa gars yi dégg bàyyiwuñ ko xel quoi Kader Dia nee na moom Aliou Sow tamit wax na ko man lu ñëw sama xel rek dama koy wax. xamul lu baax la xamul lu bon la xamul loolu mooy sujet bi xamul lan waxuñ ci loolu noonu lépp lu ñëw ci xel bi rek buñ ko laajee lii lu ñëw ci xel bi rek da koy wax quoi waaw fekkee café bi nag boo ko naan da ngay nekk Kader day naan sa café bi balaa ngay xëy si sama gars yi gouvernement bi mu ngi def liggéey bu am solo sax déglu ngeen discours Ousmane Sonko tey Ousmane Sonko nee na am na yenn débat yoo xam ne ñun jeunes yi waruñ ci topp yenn opposants yi quoi ndax chaque jour ñoo ngi ci télé yi di jéem a indi affaire ethnie di jéem a indi affaire xeet di jéem a indi affaire dëkk yi naan kee fee la dëkk moo tax ñu def ko nii kee fee la far moo tax ñu def ko nii kii pël la wala kii séeréer la moo tax li am sama gars yi Sonko nee na leen ñun bu ñu leen topp ci débat boobu noonu ñu bëgg yóbbu affaire bi ñoom amatuñu lenn loo xam ne ñoom war nañ ko wax quoi dund bu seer bi lañ doon ngoy di ci wax dund bi wàññeeku na courant bi lañ doon ngoy di ci wax courant bi coupéetul te wàññeeku na ndox manquétul kon ñoom bu ñuy opposé wu lan lañ war a wax askan wi quoi buñ taxee di wax lan lañ war a wax kon ñooy noonu moom jaratul sax ñuy tardeel suñu temps ci ñoom quoi ndax ñoom mooy loolu amatuñu benn solo ci dëkk bi quoi amatuñu benn solo ci dëkk bi gouvernement bi fi nekk nag nañ leen gën a ñaanal nañ leen gën a ñaax jàppale leen ci li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg quoi bu ko defee rek dëkk bi day avancé quoi te ñun Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye bu ñu réussir seen mission bii nii ñun ñëpp ay réussir Ousmane Sonko wax na leen ko
nee na liggéeyul ngir beneen élection dafay liggéey ngir beneen génération Sonko wax na leen ko mais gars yi daa mel ni dégguñu ko quoi daa mel ni dégguñu Ousmane Sonko génération bii di ñëw nii Ousmane Sonko nee na leen ñoom liñ dund ñoom liñ dund bëgguñu yeneen génération bii ñëw continuer di dund comme loolu noonu ba léegi te muy dëgg tamit xam nga politiciens yi buñ fi nekkee dañuy liggéey quoi dañuy liggéey ngir beneen élection bi ñëwaat ñu mën leen a votelaat ci loolu la ñuy concentré wu duñu xool beneen génération bii di ñëwaat loo ci gis li ñuy dund la ñuy xel di continuer di dund rek dund loolu noonu ba dee nag dañ koy dund ba dee suñu doom ñëw dund ko ba dee suñuy set ñëw dund ko ba dee ba abadan loolu du fi jóge mais boo liggéeyee ngir si njaboot bi ñëw ëllëg da ngay sauver beneen génération bi nga xam ne moo war a ñëw ëllëg kon Sonko wax na leen ko muy discours bu am solo waaw discours bu am solo la sama gars yi kon vidéo foofu lañ koy tagg abonné leen di like di partager xaw na guddi nag mais dama ne woon xaar ma def benn vidéo tuuti rek wax sama gars yi di leen ñaan ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo